mbokki jullit yi bisub aljumaa mooy bis bi gën ci bisi semaine bi, mooy bis bi gën a màgg ci bis yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy bis bi gën ci bis bu ab jant fenk, ne ci la yàlla bindoon sayduna aadama alayhi salaam, ci la ko yàlla dugale woon aljanna, ci la ko yàlla génne woon aljanna, te bis penc buy taxaw bisub aljumaa lay taxaw. bokk na ci li bisub aljumaa ràññi ko te jagoo ko mooy jullik aljumaa. jullik aljumaa di farata ci bépp jullit bu nekk as gor, bu doon ci jamonoy jaam di am, nekk góor warul jigéen, nekk ku am xel warul ku dofe, nekk ku gént maanaam ku majeur, ku nekk mukallaf warul gone. waaye bu yooyu yëpp dajee mu mucc ci ngànt yi nga xam ne may nañ ku ko am mu bañ a julli ji. moo tax képp koo xam ne sart yooyu daje na ci yow, ngay ab jullit tey as gor tey góor te nekk mukallaf te nekkoo koy tukki boole ca, nekk ku nekk dëkk bi nga nekk, daa war saa bu ñu noddee aljumaa nga bàyyi lépp loo doon def te dem julli ji. noonu la ko borom bi subhanahu wa taala waxee ci alquran, bu ñu noddalee aljumaa yéen ñi gëm yàlla dem leen ngeen julli ji te bàyyi lépp lu leen di soxlaal, lu mel ni ki njaay mi njënd mi. ida nuudiya lissolaati min yawmi aljumaati fasaaw ila dikrillahi wa darul baya. am njaay génn la wax, waaye lépp luy tee mën a julli ji nit ki rek ci jamono yi ñu noddee nodd gu mujj xaraam na ci moom, bu dee koo xam ne ajjuma war na ko. kon daa araam wuute ajjuma te amoo lenn ngànt ci ngànt yi ñu nangu. te yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëkkoo na ci ba tàyyi, wax na ne ñi nga xam ne nit wi nga xam ne dañuy wuute aljuma di ko bañ a julli ji, ñoom de bu ñu bàyyiwul loolu yàlla dina kaske seeni xol, danañu bokk ci way sàggan ña. la yantahiyanna aqwaamun an wad'ihim aljumuaati aw la yaxtimanna allahu ala qulubihim thumma la yakununna min alghafilin. wax na it ne yittewoo woon naa xam jamono yi julli, ma yittewoo woon naa wuutal keneen mu jiite, ma génn dem ca ña julli ci wut te amut ca benn ngànt, ma taal seeni kër ci seen kaw. loolu mooy laqad hamamtu an amura rajulan yusalli binnaasi thumma uharriqa ala rijalin yataxallafuuna an aljumaati buyutahum. muy aw tëkk woo xam ne bu mat a bàyyi xel. jullik aljumaa nag am na ay mbir yoo xam ne des ko caa sunnaal, am ci yoo xam ne des ko caa sopp, am ci yoo xam ne des ko caa sib, am ci yoo xam ne sax dafa xaraam. bokk na ci yi ñu sunnaal, bala ngay julli ji nga sangu cangaay loo xam ne day mel ni cangaayul janaba, cangaayul farara, ñu ko wax cangaayul aljumaa. loola sunna su dëgër la, koo xam ne am na xadis boo xam ne Yonent bi wax ne ku sangu aljumaa daal di waaj laal gëttam ak yu ni mel, daal di dem te ba mu àggee ci biir jumaa ji teqalewul ñaari nit, kooku yàlla dina ko jéggal bàkkaari aljumaa ba aljumaa ba del siwaat. wax na ni it ida jaa ahadukum aljumaata falyaghtasil, kuy dem di julli ji aljumaa na nga sangu cangaayul janaba nag la ñu wax. loolu sunna la. bokk na ci yiñ ki sunnaal kii xutba nga jublu ko jàkkaarloog moom, loolu sunna la suñu bari di bàyyi, waaye dina tax nga gën a mën a teewlu xutba bi, te teewlu xutba bi farata la. dana tax dara du la mën a soxlaal ci déglu xutba bi. bokk na ci yiñ ci sopp nga waaj ci ko teg set, waaj ci ko teg col, te mooy nga leewi say wex te wat say karaw yi dagana wat, laal gëtt ak yu ni mel door a dem julli ji, te nga sol gën jaa rafeti yére. bu weexee nag moo gën bu weexee, waaye nga sol yére yu rafet, loolu lu ñu taamu la, lu ñu sopp la ci aljumaa. kon te borom bi waxoon na ne xudu zinatakum inda kulli masjidin, waaye aljumaa da caa raw. aljumaa moom muslimuun yi julli di ñooy daje, kon ñëpp war a waaj ngir boo ñëwee nga bañ a lor sa mbokkum jullit ci xet gu naqari bàyyi ni mel. te daa bokk ci yi ñu sib xet gu naqari. sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne ku lekk laaj
wala soble ngir seen xet gu naqari bu mu jegee jullikaay bi bu mu jegee jàkka ji. loolu nag dañ cee dugal bépp xeetu liggéey booy liggéey ba yu ni mel te xet gu naqari di la ca toppe boo ñëwee di ca mën a lor say mbokk jullit loolu kenn waru ko àndaale ci jàkka ji wala jumaa ji. sallallahu alayhi wa sallam da ko daan tere te daana ci tëkkoo gu tara tar. daa bokk ci ngànt yi te mën a julli sax bu fekkee xet gu naqari da la topp te amoo ci pexe yow nga toog bañ a julli si. waxuma laa nag koo xam ne am na ci pexe ndax sunu xew-xewi adduna yi kuñ ca woo doo demee sa yére yi liggéey ba sa yére yi gën a tax da nga waaj gën jaa jekku waajtaay ngir wuy ji sa mbokkum jaam. waxuma laa nag booy wuy ji sa borom subhanahu wa taala. sallallahu alayhi wa sallam bi am na fu mu waxee ne donte kenn ci yéen sax daa wut ñaari yére yoo xam ne daf koy jagleel aljumaa mu bañ a bokk ak yére yi muy liggéeyee bu aljumaa mu waaj ba jekk dal di koy sol dem julli ji ko. bokk na ci loolu nag ñu wax ci waajtaay nag jigéen taxul ñuy wax góor a tax. jigéen moom daa araam ci moom muy dem jumaa di sol yére yu rafet ba muy laal gët muy laal parfum. bokk na ci yi ñu sopp ci jullik aljumaa booy dem nga dox boo ko mënee nga dox ak sa tànk bañ a war boo ko mënee ngir ne moo gën a bari ay jéego ne jéego boo jéegu des na la ca bindal tuyaaba. bokk na ci yi ñu ko sopp teel a dem at tahjiir teel a dem ba yonente bi dégg na ca waxe na ci ngëneel yu màgg yu mu am. teel a dem julli ji aljumaa daa wax ne ku dem ci waxtu njëkk wa mel nga ni ku jaamoo yàlla ak gëléem. ku dem ca waxtu ñaareel wa mel nga ni ku jaamoo yàlla aw nag. ku dem ca waxtu ñetteel wa mel nga ni ku jaamoo yàlla am kóoy. ku dem ca waxtu ñeenteel wa mel nga ni ku jaamoo yàlla ak ganaar. ku dem ca waxtu juróomeel wa nag muy wu mujj wa mel nga ni ku jaamoo yàlla ab nen. waxtu yooyu nag waroom xam-xam yi dañ caa wute. bu dee madhabu Malik al imaamu Malik dafa jàpp ne bu zawal jotee mooy fi waxtu aljumaa ji tàmbalee rek waxtu tisbaar ba fi imaam di génnee foofa la ñuy séddale juróomi xaaj. ku dem ca xaaj bu njëkk ba am loola ku dem ca xaaj bu ñaareel ba imaam di génn. su imaam xasee génn rek moom ku ñëw amoo dara. waaye lépp ci borom xam-xam yi jàpp ne bu ñu xëyee bu jant bi fenkee ba fi imaam di génne foofu la ñuy séddale juróomi xaaj. ku dem ca xaaj bu njëkk ba am loola. kon aljumaa fi jant di fenkee ba fi ñuy julli aljumaa foofu mën a teel a dem ëppale tuyaaba. ki nga xam ne daa bàyyi ba waxtu wa jot ëppale tuyaaba it ki nga xam ne nag moom daa bàyyi ba julli ga taxaw muy door a ñëw wala ba xutba ba tàmbali. bokk na ci yi ñu sopp gone warul ci moom waaye sopp nañu mu teewe ko. jigéen warul ci moom waaye bu dee màggat ma nga xam ne du fitnaal kenn sopp nañu mu teewe ko. bu dee nag ab jànq boo xam ne fitnaale wut ngir ne waajut kooku dañoo sib ak teeweem waaye bu dee màggat moom dañoo sopp mu teewe ko ndax moom bu fekkee mucc na ci di fitnaalaate ak yu ni mel. bokk na ci li ñu sib ci aljumaa naafila bu fekkee koo xam ne bi mu ñëw ci jumaa ji booba noddaguñ zawal noddaguñ nodd gu njëkk gi ñu njëkk a nodd. kooku bu toogee naafilawul ba keroog ñuy nodd sib nañ muy naafila ndax ba mu ñëwee waroon naa mën a def la muy def. bu imaam xasee génn nag ci ngirum imam Malik tàmbalee xutba booba moom naafila dafa xaraam bu dee ci ngirum imam Malik. bu dee ci yeneen ngir yi am nañu ko nangu. bokk na ci yi ñu sib ci aljumaa mooy wax ba noppi loo koy wax ndax lan déglu xutba bi farata la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne ki nga dendal sax bu doon wax nga ne ko noppil boobaa yow ci boppam def nga loo war sa def. kon jamono yi imaam di xutba dafay xaraam laa bëgg a wax dafay xaraam wax dafay xaraam noppi loo koy wax yi dafay xaraam. bokk na ci yi nga xam ne dafa xaraam it lekk ak naan ci jamono yi imaam di xutba wala nuyoo. ku dugg ci jumaa ji jamono yi imaam di xutba waroo nuyoo waaye it kenn warulaa fay nuyoo jamono jooju kenn du nuyoo kenn du fay nuyoo. ku tisli it alhamdulilah ja ngay wax nga yàllu ko bañ koo wax ca kaw te it kenn warulaa ndokkeel. ku tisli kenn du ko ndokkeel ci jamono yi ñuy wax jamono yi imaam di xutba. bu dee ci ngir imaam Malik nag wax naa ko léegi bu imaam xasee génn moom ñoom dañuy xaraamal naafila dañuy xaraamal tahiyatul masjid xaraamal naafila. waaye
bokk na ci yi nga xam ne dafa xaraam jaay ak jënd ba nekk ci lépp lu lay soxlaal jamono yi imaam yéegee ci kaw minbar bi jamono yooyu moom kenn sañatut a jaay njaay muñ ca njaay fasu wut des ko war a firi liggéey buñ ca liggéey it loola dafa xaraam lu mat a bàyyi xel la waaye nag mooy bu ñu noddee noddu gu mujj gi kon yooyu mbir yu jagoo jullik aljumaa la yu mat a bàyyi xel bokk na ci bisub aljumaa ràññikoo nag jàng suratul kahf sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng suratul kahf bisub aljumaa borom bi leeralal la diggante aljumaa bi ba ajumaa ba delsiwaat kahf googu dana la ko leer jox ci ak leer bokk na ci yim jagoo it bari julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi daa waxoon ne bis yi gën ci seen bis yi mooy aljumaa na ngeen di bari di julli ci man seen julli ci man dees na ma ko wan dees na ma ko gaaral kon aljumaa lu mat di bari julli ci yonent bi la bokk na ci yim ràññoo dàkk waxtu wiñ ne waxtu nangu ñaan la ca ak di ca baril ak ñaan ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na aljumaa day am na waxtu woo xam ne jaam bu ca jug julli ñaan yàlla aw yiw yàlla dana ko jox donte waxtu bu nëbb la nag waaye nag mat naa dundal ajjuma gi di ñaan ngir dàkk waxtu woowu yàlla nañu ko yàlla defal allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa aatina wala tahrimna wa athirna wala tuuthir ahadan alayna aqulu qawli hadha wa astaghfirullah bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah da ngeen di bës fii di sabone ba pare